xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD Yoro Dia ca publication muy annoncé génn àdduna yaayam di wéy tur Amsatou Fall mu defee ko démb ci guddi ca hôpital de Pikine jamono jii nag muy xam le ni heure bi nga xam ni moom lañ ko war a jébbal boroomam dina ko communiquer balaa yàgg dara. Assemblée nationale le projet de code du sport loolu de daan nañ koy adopté en commission waaye tamit dinañ ko examiner ci plénière à l'Assemblée nationale lundi 11 mai bi ñu dëgmal. La conférence des présidents en a décidé ainsi selon les échos bi nga xamee ni moom moo joxe information bi rendez-vous bi nag daan nañ koy fixé initialement il y a quelques semaines lu jiitu nag ñu koy rapporté loolu li ko waral di woon ay travaux en cours à l'époque de l'hémicycle. Le journal nag di rapporté que ni le même jour les députés de Pastef dinañ présenter ab résolution de soutien à la décision du gouvernement à ne pas restructurer la dette du Sénégal maanaam kon ab restriction boo xam ni dañu war ne seenu jàppale ci gouvernement bi ngir ñu bañ a restructurer dette bi nga xam ni Sénégal daan na koy am comme ni nga xamee ni noonu la ko FMI daal di recommander à la place d'une restructuration réew mi ci boobu nag daan nañ préférer ab reprofilage un mécanisme qui lui a permis selon le ministre des Finances et du Budget Cheikh Diba de dégager 500 milliards de francs CFA pour ce qui est de la dette bancaire. Coïncidence bi nga xam nag daan ci am muy projet de code de sport boobee et la présentation de la résolution sur la dette publique auront lieu le jour de l'anniversaire de la disparition de Bob Marley mi nga xam ne génn àdduna le 11 mai 1981 loolu toll ci 45 ans la légende jamaïcain des reggae moom mii day 81 ans la amoon ci époque boobee le président de Pastef Ousmane Sonko se berçait de sa musique. Si l'auteur m'avait approché j'aurais pu lui parler de mon affection pour Bob Marley et le reggae mu ni nag daal bi mu nekkee xale avait révélé le premier ministre en 2019 lors de la présentation du livre qui lui a consacré le journaliste Ababacar Sadikh Top Sonko trajectoire parcours et discours de l'espoir dañaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen